ñoo ngi fii ci kër Cheikh Sidi Mokhtar gi ci bisam bu tedd bu màgg bi ñu jàkk doomam ju sell ju tedd ji muy Cheikh Abdou Samad di doom ci sëriñ bi waaye tamit rek pëseef ak yéene rek bi su set moom lay doxalee bëgg a doon Baye Fallou Cheikh Sidi Mokhtar ñu koy laaj ba gën yëg-yëg la am ci bis bi ak gën mbégte la am ci bis bi bisimilah Cheikh Abdou Samad. waaw sëñ Moustapha maa ngi ziar ñëpp di bala wax ñëpp di leen baal di wax naa sant yàlla bu baax a baax ñun daa amul lu ñu wax ay taalibe bi leen fas yéene doon te moom lañu yàlla doon moom lañu ñaan yàlla doon ko rek ak lu ñuy wuyu ji sëñ bi rek dañuy sant bu baax a baax daal sant nañu bu baax ñoo xóota mën a wax nag. sëñ bi nee na sant na bu baax waaye dafa mënta wax waaye xolam sedd na lu baax kon ñoo ngi ñaan bis bi yàlla nga ko yàgg woote yàgg fii ñëw yàgg leen fee fekk ci barke sëñ Touba ñi nga xam ne ñooy sët sëñ bi ñëw ànd ak moom liggéey bi soo ba tey ñu nekk fii lépp lu fa rafet ñoom la kon ñoo ngi leen ñaan yàlla na sëñ Touba sàmmal leen seen bopp suturaal leen ci barakatu Cheikhul Khadim di ñaan bis bi yàlla ngeen ko def ay téeméeri at te yëpp Cheikh Moustapha fekk dara bañ ko ca wute ci barakatu sëñ Touba bis bu yàlla nag Aziz li ma la waxoon rek woote bi yàlla ku ñëw fekk fi yàlla soo demee bàyyi fi yàlla kon ñoo ngi ñaan yàlla fi seen ngërëmal yàlla di ñaan Aziz sa site bi yàlla ko ñëpp dégg ci barakatu Cheikhul Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñoo ngi nuyu ñëpp di baalu àq ci weeru tedd wi te leen baalu àq di ñaanal sëriñ Mountakha Xaadimu Rasuul yàlla yàggal ko fi lool di ñaanal sëriñ Ahmadou Makhtar mi xalifab Daaru Xudoos di xalifab kër sëriñ Baara yàlla yàggal ko fi te ànd ko wér di ñaanal tamit di siyaar sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy jëwriñ di Cheikh Mamadou Lamine di jëwriñ di Cheikh Sidi El Mokhtar sëñ bi ñu yëkkati suñu kàddu rek ci lii nga nu joxee kàddu muy bis bii ñu dajee fii tey muy fii ci Mbacke Kajoor di bis boo xam ne si sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar jàmbaar ji sunu jàmbaar ji moo ci joxoon ndigal muy bisu fàttaliku ak bisu ñaanalante dénkaane woon bis bi tamit di bis bu mu dénkaaneel boppam di bis bu mu fonkoon lool ñu ko daan def ci kanamam jamono yi mu fiy nekk ba gannaaw bi mu fi jógee sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo ko fi nekkal fi sëriñ Baara di fedd li ndigalam loolee muy sëriñ bi dafa joxe woon ndigal bis bi ñu koy def bisub ñaan bis bi nag ni ko sëriñ Moustapha feddalee mooy bisub woo ay bokkam woo jullit yëpp woote ñëpp ñu jàngale ko ci alxuraan ak i xaside ak ñaan gu yàlla man déggal ak ñaan gu waay man ñu defal ko addee Cheikh Sidi Mokhtar nga xam ne bis bi loolu lañ ci yandoo mu ne gannaaw waxtu koor la nag bu waxtu dog jotee nañ ci def ay bernel yu yaatu jox ko julliti jox ko jullit yi wax ba tax na mën naa ni ñu ngi ni ci waajtaay wow defar ay berne yu yaatu. ci nit ku baax nit ku gën ku tabe ku xam lu baax di digle lu baax di jëf lu baax diirub lim fi ne ci lu baax loolu ci mbaax googu lay dox ñun ñi ba ñu ko xamee ba léegi yàlla boole ñoom moom lépp loo xam ni lu baax lu rafet lu taaru ci loolu rek lañ ko xam yàlla dogal na li mu yóbbu ci ay doomu aadama ndax du ma ni taalibe yi rek ci ay doomu aadama ay jullit ñu dem siyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim bi xamee sul nu mu toll ndax bari na lool te ci kër yëpp la daan jël yóbbuy rakkam yóbbuy doomi rakkam yóbbuy taalibeem yóbbu ay doomi taalibeem yóbbu wëllërëy waajuram di yóbbu wëllërëy Sëriñ Tuubaa ba nga xam ni ñi nga xam ni ci yeneen kër lañu bokk mu cay jël di yóbbu kon kooku lislaam rek a ko ñoroon diine rek a ko ñoroon damay fàttaliku bis ngan gu mu ñëwee ñu indi fa nag woo xam ne ni mu meloon yéeme na lool mu amoon bisu xasida boo xam ne moom lañ doon waajal ma xool daal di tànn nag wi ni nag wi kët moom laay dencal leen ma ko fee daal di koy utalub xont ñu koy waajale bisu xasida bi ñu doon def bisu alxuraan ak xasida bi nga xam ni moom lañ doon def ci Ndakaaru pour sante ko waaye bi ma ñëwee gaaral ko ngan wi ak na mbir ya demee
dafa tànn nag woowu ni ma nañ ko joxal sëñ Abdou Aziz Sy Junior ma ca Tiwaawan nga xam ni dañoo daal di jël nag wi yeb ko ci oto yóbbul ko sëñ Abdou ba ñu yeggee li ci sëñ Abdou wax ceeñ ña demoon yóbbu nag wa dafa jàpp ci loxo ka ko yóbbu woon ni ko dama bëgg ngeen xam ne àdduna bi maa fi gën mag xam nga ni loolu boobu seede nga am ko ci ku toll nii sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin nga xam ni kon kii defkatu lu baax la waaw di ko ñaanal daal yàlla nañu yàlla taas ci barkeem dolli ko ay ngëneel moo mboolem ñamu fa nekkal ak ku ko fa fekk te yàlla defal ñu tawféex ak sutura yàlla yàggal fi Serigne Moustapha mii ak i rakkam te bàyyi ñu fi saa bu geestoo gis ñu liggéey bi nga xam ne moom la fi bàyyi yàlla nañ ko ànd matale ko ba mu mat ci barke Cheikh Mamadou Lamine Bara. Cheikh Sidi Mokhtar day moom liñ xam ci moom mooy jullitub yàlla la taalibe Sëriñ Tuubaa la as gor su mat sëkk la it ak mat rek lañ xam ci moom ñun nag li ñu xam ci moom moo di mënuñu cee wax lu bari ndax dañoo sori ci moom waaye nag noo ngi sant yàlla bu baax bin yàlla boolee ci bisam bi ñu fekke ko tax maa ngi lay xamal ci Cheikh Sidi Mokhtar daal ni leen liñ ci xam ci moom daal mooy as gor dib jullit bu mën a jaamu yàlla as gor ak jullit bu mën a jaamu yàlla daal lañ xam ci Cheikh Sidi Mokhtar doon jàmbaar ju mat sëkkit képp kum àndalit ci njàmbaar rek lay ànd ak yow as gor la it la teg ci yoon woo xam ne mukk boo ci tegoo soo génnee da nga mën a dem kum ànd ak moom ku ne foo tegoo rek foo bëgg a dem mën nga faa yegg yàlla nañ ko yàlla fayal te bis bii nga xam ne moo ko sàkkuloon boppam Cheikh Moustapha di ko defal ginnaawam ñoo ngi ci ñaan lu ci waay ñaan rek yàlla na ko suñu borom ba nangu te jotale ko ca yool ba borom jot na ci yool ba li fu waay sàkku it yàlla nga ko am sant nañ ko daal gërëm ko suñ xol sedd na guy ci moom lan war a wax ci moom mën na koo wax waaye li nu xam ci moom daal mooy Cheikh Sidi Mokhtar daal kuy wëru gor Sidi Mokhtar daal ko kuy wëru taalibe Sëriñ Tuubaa Cheikh Sidi Bara bëgg na Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Bara bëgg borom Daaru Musti ñaari bis Sidi Mokhtar bi nga xam ne ma ngi koy itam yan yàlla jël ci borom ci yool ba te jotal ci ñu itam ak képp ku fi teew ak ku am yéene teew di ñaan it ci yàlla mi nga xam ne moo am lépp te man lépp it sëriñ bi fi nekk di sëriñ Moustapha moom itam mu yàgg ko ñaanal mu yàgg ko ànd ak moom itam di ko ñaan te yàlla nangu lu ñaan gi ñun ñëpp tax ñu barkab suñu Sidi Mokhtar Mbacke te it lépp lu mu fi ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu te boon na ko ñun ñëpp jërë ngeen jëf. kon bés bii dafa bokk ci sunu calendrier annuel bokk suñu programme saa bu jotee dañuy ñëw ci sunu mag sunu xarit sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha mii nga xam ne mooy xalifam di xalifam Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëw fi bokk ko ak moom ziyaare ko sargal ko ñaan sëñ bi yàlla yokk ay leeram ndax ciy leer rek la nekk ku xam Cheikh Sidi Mokhtar ku ne xam ni kenn la woon ci yoonu sëñ Touba toog yi ni mën naa gàtt ndax juróom-ñaari at gàtt waaye li mu fi def kenn mënu ko lim ci àddina kon bésam bii képp ku di jullit wala nga di murit war nga koo sargal war nga fee ñëw ziyaare mu njaboot gi ñaanal ko feddale kóllëre ak njaboot gi lii mooy sumay tànk man Cheikh Mamadou Lamine Bara Serigne Touba Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Moustapha lu amul lu ne mën naa ko ba ku ma ca jox ma jël ku ma ca joxut ma bàyyee la ko ca duma la ko laaj kon ñu ngi ñaan yal na yàlla yokk ay leeram jëmm la joo xam ne daal liggéeyal na tarixa bi liggéeyal na lislaam liggéeyal na murit liggéeyal na Sénégal kon nag bis bii ni ma ko def nii ànd ak waa mairie Ndindi yëpp parce que da nga ne Ndindi del boo nee Ndindi yokk ci gox Cheikh Sidi Mokhtar waaw ndax moom dañu woon seet si fekk si wu leen sëñ Touba leen fekk si waaw ñëw cay Ndindi rek mooy dëkk boo xam ni bu fa Cheikh Sidi Mokhtar masaana nekk juróomi julli yëpp moo koy jiite malgré que boobu at yim am waaye saa bu ñu noddee mu dugg ci génn buntu këram dugg ci jàkk ji jiite mbooloo mi
kon nag dëkk la bopp moom moo ko lu mu am rek moo ko jox ndax doyoon na waar waaye daa ñëw defar si askan wa fa nekk defar si dëkk ba def fa ay kër def fa jumaa def fa njabootam kon nun waa Ndindi amel nañ njukkal Cheikh Sidi Makhtar moo tax bi may ñëw adjoint maire yëpp laa àndal ak conseil municipal yi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog premier adjoint au maire deuxième adjoint au maire troisième adjoint maire président commission yi ànd ak sëtam bii Cheikh Abdou Guèye nga xam ni sëriñ bi moo ma ni moo ma boole ak moom moo tax loolu diggante la bopp mburoog soow la rek cereeg soow ànd naan wala ànd wàcc